salaamaaleykum ñu am mbégte ñëwaat si suñu beneen émission wax si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aly Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen siyaar di leen nuyu di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin bisimilah cheikh ñu wax ñii di ñu seetaan day bu ñu fàttee ne adresse bi moo ngi nekk fële cité Adni Sow incha allahu rabbi ku ñëw foofu soo ñu woowee ci numéro yi muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 incha allah dinañ la jël si sëñ bi jamono juñ nekk ni nawet bi moo xaw a bëri fii ci Ndakaaru surtout ak Sénégal arbis bi xaw fee bëri lool ñeneen ñi nga xam ne tamit dañuy am tànk yoo xam ne nii day xasan si digg tànk yi ñooñu daal ñoo bëggoon ay saafara. waaw wàllum nag arbis ndeysaan ba ñuy gone daf noo daloon moo tax mënd ku ci dëkkul xamoo àdduna ci lu bari ndax daf lay jàngal ak tumuranke jàngal la ni lépp loo xam ne yaa ngi ko xamoon ci suuf si muy si jéeri ji amatul njëriñ ndax doo sol yëri ju baax doo sol dàll yu baax te nit ñi bu ñuy noppalu ak a noflaay maa ngi fàttaleeku ak benn tëbaski mu fekkoon ñu ci digg mënd bi nit ñi doon noflaay waa tëbaski na déet korite la ak tëbaski nit ñi du noflaayu ñun ñu nekk di ngacc te nag ndeysaan ba nee suba la moo tax damay dégg ndeysaan waa ji daa xaw kuy def sa noos xaw ma nan na ku xeebul sa noos kenn dàqu la walaay ke yooyu xeewu doon suñu noos ndax dañ daan ngacc ba ndox mi deñ ba set wecc ba nee suba la ngacc ba mu des ba set wecc bu nu noppee fobeere karo yi ba noppi bu nu paree nag ndeysaan ndox mi day ballaat waaw da ngay sonn lool ndox mi ballaat ba boo leen yeewoo doo leen fi ngeen xalaatoon a toog doo leen fa toog waaw noonu la ñu defee sunu tabaski ak sunu korité yëpp ci ndox mi dégg nga kon souffrance yooyu noonu muy mën di ñi ci nekk comprendre nañ leen bu baax ndax dund nañ ko dégg nga arbis nag daf ñu cee daloon ba nu si arbis dalee nag waaye nag arbis nañ koy fajee nit ki day fexe kéem kàttanam mu jéem a mu bañ a duggaat ci ndox mi bu koy faju ndax bu ci duggee day sàpp sax waaw bu la dalee ba noppi moo tax arbis dafa doon feebar bu doy waar dégg nga nit ki nga xam ne nag dafa amee arbis dafay ut sungufu rat moom lay ut mu daal di koy sotti fi nga xam ne moom la arbis bi nekk dégg nga mu sol ay kawas yoo xam ne day am aération kawas yu woyof waxuma la nag kawasu baana xam nga kawasu baana daanaka teppeeku da koy yomb ndax day dox rek kawas koo xam ne fii fëq na loolee waxuma ko kawas yu oyof laa wax dégg nga sol ko daal di jël sungufu rat sotti ci fi nga xam ni moom la arbis bi ne nga sotti ko fa day wér waxuma day tane waaye day wér dégg nga ndeysaan moo tax te moonte yàlla lu mu bind rek am na lu mu ca namm kër gu taa dafa am ay secret yoo xam ne boo ko fa defee kër gu ñàkk dafay jeex dégg nga kon ñi nga xam ne ñu ngi dund mënd bi nañu sant yàlla bu baax te bërëb buy taa na ngeen xam bërëb bu jàmm la bërëb bu xéewal la dégg nga mucc mën na faa am bu baax a baax moo tax bërëb bu naree bëri fitna lool yàlla dafay indi ndox ay nitu fitna buñ fa naree daje yàlla dafay indi ndox moo tax taataa ab bërëb dafa doon lu yéeme ndeysaan keroog damaa nekk sama oto maa ngi jëmoon boori Daaru Cubb nuy dem taw bi di dal rek mooy ñetti taw yu fi jàlloo taw bi di dal rek xam ma àndaloon ndeysaan sama benn xarit ma ne ko man de maa ngi bëgg foog ni waa ji ñuy naan Sonko wàllu la ndax man bu mu tëggee booli gars yi di wax naan dana tax taw bi du ñëw te taw bi ni mu tawee nii li yombut de ñetti fan daanaka mu tegle ko di taw li yombut dégg nga kon
boo gisee àdduna yàlla lépp lu mu def rek am na ci ak nameel dégg nga te yàlla ni muy doxalee dund tey dama lay jox benn misaal tey boo toppee histoire ñi ëppoon fitna ci histoire yàlla da leen a teel a njatt ndax xam na ni bu nu continuer nekk ci doomi aadama yi ak lor lay gën a jur ak mucc te nag yàlla day dooleel koo xam ni dafay lor doomi aadama yi njëlbeenam li tax mu koy dooleel nit kenn mënu koo yar ci loo xam ni doonu fitna gu ko tiital léeg-léeg ndeysaan nit ay nattu booleo dal ko nit dafa yàgg a toog ak ma naan ma damay dem ba si yàgg di xalaat xaru léeg-léeg nit toog wax ma ay problème ba si yàgg ne ma damay jékki saay di xalaat xaru rek laay bëgg su ko defee boo ko dalalaatee day xam ne moom li mu bëggoon ak li suñu borom namm ci mbiru àddunaam bokkul waaw ndaxte léeg-léeg nga gis si koo xam ne ndeysaan suñu borom dafay dogal day jóge ci lii daanu ca lay dégg nga te doomi aadama bi am na loo xam ne programme bu mu war a jaar la nit dina doon liggéeykat loolu ay waajuram gërëm ko sant ko alal tëw a daje ci moom xam nga wërsëg dafa am ak bari alal bokkul wërsëg xam nga dem ba mooy lan wërsëg mooy tey nga yor sa 10 000 francs joxe sa dépense 5 000 sax amatul léegi moom kër gooy joxe 8 000 nga fay joxe waaw ndax añ leen ndékki moom 10 000 sax nga daanaka la 8 000 yi ngay joxe dese 2 000 yi sa am ti jàmm bu ñëwee nga yëkkati ci 2 000 may ko dese la ca des waaw looloy wërsëg te kenn toppeewu la bor sa soxna bëgg la lool sa njaboot bëgg la lool ba noppi tegu ci yoonu siraatikal mustaqiim mooy fonk seen waajur ba noppi jàng nga alxuraan ba noppi loo ne leen baleen ñu ba loo ne leen def leen ñu def looluy wërsëg mooy jàmm joo xam ne yaa ngi koy dund sa biir xol te mënoo ko misaal wërsëg it ki ko am mën na faj lu bari dégg nga te du ci bàyyi xel dégg nga loolu wërsëg la te nit ñi léegi dañ koo boolewut ci wërsëg dégg nga amaat beneen bi nga xam ne mooy alal nag mooy xaalis bi nga am wala kër ya nga am wala oto ya nga am soxna sax léeg-léeg mag ñi dugal ko ci alal ndax am na soxna yoo xam ne boo leen yoree yoroo wërsëg alal nga am ndax boo bu dëkk ba neexee jàmm ngay bari waaye bu dëkk bi naqaree moom daanaka yow ak wog ngeen dafay dégg nga daanaka sa njëriñ du fa bari dégg nga du la xoolee daanaka xew ma damaa bëggoon dem nga ne ko mayu ma la keroog géej gi géej ab jàbb du la lijjanti sax dégg nga kooku alal nga am amaat nag beneen bu dàq yu yëpp mooy barke waaw boobu nag moo gën a jafe te yàlla na nu ko yàlla may ko mboole mi jullit amiin barke nag barke kilifa waajur a koy def ci doom mbaa nitu yàlla moo tax bu ngay dégg mag ñi naan wàll yu ak borom alal ku ñu soppi la borom alal dalay jox alalam muy wërsëg ba mu lay jox wàll yu dalay jox barke nag cheikh bi mooy waral tey nga demoon fii ca caaray bëggoon dara sa am matee su ko nit jóge fee jëndal la ko jox la nga dégg iPhone 12 ñetti fan dañ cee def sa xel rek ñetti fan yàlla ñëw womman nit mu indi ko nga bëgg dara machine wala nangam ak nangam ñetti fan yàlla womman nit mu ñëw indi ko nga bëgg dara oto du yàgg yàlla womman nit mu ñëw jox la dégg nga bëgg teere yàlla womman nit mu ñëw jox la looluy barke léegi nag lam la jox noonu nag fa ngay xamee ni barke moo gën ci lépp du gaaw a yàqu du la bari paan jafe-jafe du ci bari te fitna du ci am bu nekkee oto doo daw ba mbëkk koo xam ni sa bakkan da cay des bu nekkee ab soxna lañ yëkkati mayee la ko noonu soxna si doo toog mukk ba mu sa xalaat ak fitna sa xel day dal saa su nekk si moom te it fu mu mënti dem sa xel day dal loolooy barke barke it mooy tey jii ñu mayoon la dara mu doon loon ñëpp waaye yow du la lor moo tax barke yàlla nañu ko yàlla da ngay dégg mag ñi naan barke ak barke le waaw
barke fu mu xas a dugg rek day barke léppam. kon yàlla nañu ko yàlla may te may ko mbooloo mi julli ndax barke rek a jar a ñaan. dégg nga nit nag dina néewle loolu am barke lool. dégg nga kon yàlla na yàlla def tawféex. barke tey buñ ci duggoon dafa yaatu. dégg nga dafa yaatu te dafa jar a sàkku. ci lañ ko jëlal émission spéciale incha allahu rabbi ndax dafa doon mbir yu am solo. moonte gis nga Faatiha mi mun ñu fi bàyyi. képp koo xam ne yaa ngi koy zikkar 1001. boo paree nga ñaan sa soxla dina néew dina yées nga am alal ju barkelu. xale bu léej wala doom ju léej nga jàng Faatiha 1001 ëf ko ci ndox. daanoo gis mag ñi buñ daan wasi fa jël buteelu ndox teg ci digg bi. bu nu paree jàng ci asbunallahu wa ni'mal wakiil 441. naan ci sangu ci naanal ci seen doom sang leen ci. xam nga lu ñuy daw. dañuy bëgg bu barke wasi fa duggee seen xol du ci génnati. benn ñaareel bi duñ bëgg xale yi fitna dal leen ba nu bàyyi wasi fa dal. ñetteel ba duñu bëgg xale yi dugg ci loo xam ni ëllëg dafay tax ñu xeeb leen ba ne kii de ab doomu Tijaan la. kon yi waru ko. dégg nga mag ñi boo gisaan yooyu yëpp ñu koy def dafa am lu ñuy sóor. kon doomi aadama bi am na yu bëree bari moom moo koy wattul boppam. kon yàlla na nu yàlla defal tawfiq. defal ñu xéewal defal ñu sutura defal ñu mucc ga ànd ak mos. te defal ñu barke. jërëjëf mucc ak mos. adresse bi moom moo nekk fële ci cité Aliou Sow ca Golf Sud wetu jumaa ji rek incha allah rabbi ku fa ñëw soo wootee ci numéro yi ñuy joxe muy 78 287 25 44. beneen bi di 77 853 67 95 ñu leen di wax rek di leen ñaan bu leen fàtte bës cloche bi ngir abonné suñu chaîne seeni commentaire ñu ngi koy kii bu baax téléphone yi tamit li sëñ bi di wax rek day ne insister incha allah rabbi ku insister rek di nga jot wala nga envoyé message WhatsApp xale yi dinañ la tontu loo ci bëgg yëpp dinañ la ci fekk si incha allah rabbi di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam.